yéen luy problème. non gars yi fit bi moo commencé masse quoi. non duñu wax li ñuy wax gàlle nag ñëw ba fii ngay indi ay problème aussi. du mën ay fan sax li nga doon wër ay weer mi ngi nii muy am accès gàlle xale bi gàlle baa ngi nii yaa ngi stressé wu bu la stressé wu. yow waroo am stress bi booy ñoo war am stress yow parce que yaa ngi liggéey gentleman nga xam nga problème yow fexeel ba am buntu boo duggee wax ak moom wax ko li ne ci yow bu nga ko gisee dès le premier jour ba tey li ngay sentir nga wax ko loolu mooy problème bi du leneen. kon man naa am buntu rek pour wax ko sama soxla quoi. ba nga ko gisee premier jour ba léegi li ngay yëg ci moom wax ko tey. non man kay con bi su ma waxoon loolu kon. songu naa mooy bu jarul waaj jarul dara. non coojuwul xoolal yow buñ duggee xoolal kenn ma nii rek mu dugg wax ko li ma koy wax xam nga mooy loolu yaa am. loolu kese la. non coojuwul nañ. oui salaamaaleykum. ça va. naka mu. ça va bien. ça va bien. ça va. way ndaw Samba am nga sens daal yi der non xeeñu yaa ngi may saf biir boos de pour ba nekk ca Amérique koy seet soxna si Pape laa ànd ak. Pape jéem mi borom lettre yu bari yooyu nga ànd ak. Pape laa ànd ak sama xarit la moom lay xaar. toogal di fa xaar am nga sens. soxna si baal ma pardon kaay ma laaj la. kalma ma ñëw. yow laa woo pardon. nit koo fekk mu toog musu ko gis nga laal ay dàllam wootu ñu ngi fon boobam mais loolu kenn du ko def. yow may ma sama jaam loolu nga si jublu boo bañoon ku la xool ba nga génnee ca duus ba nga sangoo ba pare dungu ngay def ànd ak moom ñëw boobaa kenn du la xool dangaa jantal rek ma xool la lii la rek xam nga nu ñuy def baa ma toog ñu ràcc ndax xam naa loolu nga bëgg. mais soxna si yow dafa mel ni yow la moom Pape doon wax. oh Pape Diame sonal na ma xam naa yàkkati na fa sama der bi billaahi lu mu la wax dalay nax moom fukk yu mu wax ci man moo ngeeg ñaar fukk toog moo gën a bon ñëpp Pape. pourtant nag lu rafet la ma wax ci yow lu nice la ma Pape wax ci yow Pape sama gaañ la vraiment. Pape sama xarit la. mais dafa mel ni yow dafa am foo dem. billaahi fi ma doon dem sax amul solo amul benn solo dama doon kii nii waaye moom mun naa toog ñu waxtaan. kon jot nga sama lettre ah. waaw jot naa ko. oui ok ok yàggoon naa bëgg mu ñëw sax mais dama amul woon ku ma ko yónni quoi. dëgg la kay. oui loolu moo tax quoi. dëgg liggéey bi. oui liggéey bi ñoo si taxale rek. yii non métti na métti na. yow job bi kay moom mooy loolu quoi yii yow job bi métti na yenn saa yi da ngay wàcc sonn. bilaa day wàcc sonn nii xam nga ñëw gàlle nii xam nga coono bi nii waa yow moom ngay tëddaalee te boo deful ndànk sa xolam moom nga yeewuwaalee de wóor na yàlla moo tax man yenn saa yi damay yeewu nii xam nga sonn waay sama yaram bi nii xam nga moo tax damay maye fudd bi nii rek xam nga yaa ma gën a xam war a jug xam nga dugg si toilette bi sangu génn yenn saa yi damay sangu génn sa xolam ngay gis ni nga weexee gaañ non mooy loolu xool yàlla boo wër tocc mu kaay doo ko am nii na xoolal non da ngay mujj dugg si cuisine bi xoolal régler benn tuuti diwlin si gutu diwlin nii noonu xam nga raayoo ko mais nag pour leer tuuti quoi xam nga pour leer tuuti quoi oui pour leer tuuti la xam nga génn si biti nii war a sarxe benn 25 mu dëgër yaa am gën a compagnie benn pa waaye benn pa bi neen naa jël ay nen xam nga def ko si satala bu ma yeewoo sangoo ko quoi ma yeewu xoolal non waaye ndékki bi xaw a dëgër non dama omelette nen yi oy dama ko omelette moom laa ndékkee de wóor na yàlla génn nii xam nga ci mbedd bi nii rek boo génnee suba teel bi nii taseeg sa gars yi war a xëy ak ñoom xam nga foog nga saafoon teg ñoom nii quoi xam nga boo paree jël oto dem sànce ak li ñu fay fekk xam nga surtout bu la yàlla natoo ay booyu tayal nag non man nag dama am ay booyu tayal la am wóor na yàlla yow xoolal ñoom li ñu war a def sax nii après yow yaa koy def quoi xam nga yaa ñëw jël ciment bi nii xam nga gazé nii xam nga yëngal ëlbati tooyal xam nga yaa ma gën a xam nga yenn saa yi ak puli bi nii mu diis non day waa yow mooy loolu da bilaay dafa tar gis nga yenn saa yi xoola bu fekkee suuf kese ngeen war a yéegal nii des fois xoola ay 16 mètres mooy gis nga camion yu ngand yooyu noonu 16 mètres yi yu ngand yooyu nag ah non yow xamoo si dara sax yow xoola man si suuf bi laa yem suuf bi nii mais gis nga xoola brique yi xoola xam nga brique yi dafa am ay façon brique yi dafa am kër xam nga dafa am brique kër xam nga am brique urdu am brique plein yooyu yëpp nag sax dafa am ay dimension yaa ma gën a xam nga surtout brique plein nga xam ne xoola du am pax quoi mooy brique yooyu nga xam ne du am pax xam nga yooyu noonu gars yi dañuy kii ciment bi nii xam nga mu fees nii yooyu moom nga war a yéegal non yenn saa yi mu dem troisième laa lay wax nii xam nga non dafa tar affaire yooyu day jàpp sa yaram bi quoi xam nga da lay téye war na yàlla day jàpp sa yaram bi non affaire yi dafa métti de xam nga rek
moo tax des fois gis nga gars yi dañuy romb gàlle mu rafet nii xam nga ñu ne non kër gi nice la kër fekk xoolal ñi ko tabax ouvrier yi dee nañ góor yàlla ouvrier yi xoolal boobu fekk na dee nañ laa lay wax nii te fii Sénégal xoolal gars yi xamuñu ak ouvrier xoolal duñ la fay lu ko jar ba pare mooy loolu wóor na yàlla xoolal gis nga sénégalais moom ñaar yi moo ko fi dàq moom mooy leb ñàkk fay bor xoolal non non Sénégal dafa tar xoolal ngàcc foo sax boo ko doon leblee am ñu ne la lebal ma ko ba fin du mois quoi xam nga loolu tam dafa tar si dëkk boo xamante nii yow mooy loolu moo tax gars yi duñ gaaw mooy ñafe bi nii rek fighting bi nii non moo la si génnee quoi sëgg gëm rek mu jàll quoi billaahi fii ñaxu jàmbur boo ko lekkee xoolal forcément xoolal loolu noonu da koy gis après quoi wóor na yàlla loolu noonu loolu day feeñ So come on, you know I love you. Man ak yow for life, jaral nga ma daay, jaral nga ma dem sama rival naay, saaga taay seen mbéj bombardier tëkku yëge ni taxaw ne ko maa ngi nii, jaral nga ma sol si li ko booy doole.